wajalilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. fiñ toll nii mooy ci tokkoor gi fi nga xam ne dafa daan taa lañ wax taa bu métti biñ ñëwee saytu ko lañ seet liñ fi war a def lii dañ waxoon ne ñu def fi benn grille avaloir lu mel nii biñ ko xoolee xam ne xëy na benn bi dina xaw a néew ñu wax leen ko ñu ne nu mu baaxee rek def leen ko donc xalaatuñ seen poos l'essentiel mooy na baax ñun nag ñu xalaat saytu bi parce que liggéey yu mel nii xëy na dina baax mais da nga koy seet nga koy saytu ji mooy li ñu tuddee exploitation parce que liggéey bi day indi suuf ñu njëkk a defar lenn loo xam ne dañ ko tuddee désableur loo xam ne mu ngi nii ci gannaaw foofu suuf su mos a ñëw suuf si ñëw daf ciy dugg ndox mi taxaw fa ab diir suuf si wàcc ndox mi jóg mu jaar fii suuf si tëfale ñu defaat beneen fee kari ko fële bu ñëwee mu taxaw fa ab diir suuf mu yéegaat mu dem bu demee bay bëgg a dem nag ci tuyau yi ñu defaat fa beneen boo xam ne suuf si la fa des nag nga xam ne mooy li ñu tuddee matière en suspension muy suuf ak yi nga xam ne densité doo faible parce que li muy wàcc day def ndànk mën na ci dem bu demee fee la mu fay taxaw loolu wàccaat ba nga xam ne luy dugg ci tuyau bi day nekk loo xam ne du fatt tuyau bi da koy segg suuf si day wàcc bant yi day wàcc leneen li nga xam ne gën na woyof aussi dana wàcc ci diggante bi nga xam ne bi ñu tuddee li ñu tuddee curage opération pré-hivernale bu nawet bi jub si ci digg bi la ñuy yem rek bu ñu ko nettoyé parce que fi defuñu fi pompe bon loolu yëpp diminution charge d'exploitation la li ñu wàññi njëgu li koy saytu parce que bu amoon pompe di nga fay courant di nga fay ko exploité mais ndox mi dañ ko bàyyi mu yol dem ba ci garage station Daaru Xudoos ba waaw ñu raccordé ko ci station kii regard bu nekk foofu moo ànd dem ba ci station bu nekk ci booru jumaa ja moom mu yóbbu ko nga mën a toog juróom fukki at yoo xam ne lii nit du ko laalaat ndox du ko laal ndox du ko toj ndox du ko yàq voilà moo tax liñ ci def ci béton léegi nag fii composite la en ébonite composite ébonite la bu njëkk fonte lañ daan def fonte yi nag gars yi mel ni man dañ ko daan ñëw di sàcc di ko yóbbu parce que fonte dañ koy jaay bon waaye léegi ni boo ko defee ni ébonite ak composite xëy na lii nit amut ci soxla boo ko jëlee aussi nit du ko jënd ñu fexe ba defal ko defar boo xam ne dina dëgëree ni fonte bi voilà léegi man bi ma ko leeree fa ma nekkoon muy ONAS ak AGEROUTE laaj naa leen ñu ne lettre boo xam ne bind nañ ko sax wane ne lii ñoom homologué nañ ko d'accord nañ ne lii mën na fi ne oto lum yeb nee na lum diis lii du ko toj kon nag ñu tëjoon yoon bi bañ màggalee ba tey di ko defar léegi nag tey yemb na qualité bi ak fer bi fii am na au moins 4 tribons lañ ko def 4 tribons chaque tribon jël na au moins 160 sacs de ciment mooy ñeenti pàcc lañ ko def biñ koy couler ñeenti kii pardon waaw benn bu nekk jël na au moins téeméeri saako ak juróom-benn fukk au moins 160 sacs loolu mooy le ciment béton bi bon le CM la kii ak Dangote bi on a le CM3 yooyu yëpp bu nga xam ne toujours qualité ngay wuti béton bi yëpp basalte la ñu def fa ñetti type béton on a le 0,3 def nañ ko ci bi nga xam ne moo gën a sew boobu day gën a dëgëral on a le 3,8 ñu boole ko ci plus le 8,16 mu nekk ñetti béton yoo xam ne bu ci nekk quantité bu nekk dañuy calculer 350 kilogrammes par mètre cube moom lañ koy mélanger avant ngay defar BP bi. fer bon différentes sortes de fer dañuy wax sax ne booy defee chevalier wala ngay def kii mën nga jël sa ay fer de 6 defee ko ñun amul benn fer de 6 bu fi dem li fi nekk yëpp bi ci gën a tuuti fer de 8 importé la. mooy fi gën a tuuti jëm kaw bon regard yi aussi booy def norme regard bi ci gën a mag 1,20 m intérieur la ñu ne ma ñoom léegi naa defar 1,50 m nga xam ne ki ñu koy saytu buñ ñëwee di ci dugg duñ am problème wala fait 1,50 m boo xamee ne tuyau bi gàllankoor ñu rek regard dañ ko def 1,50 m pour 40 regard yi nga xam ne ñu ngi ko war a def fii ba bon léegi nag gravitation la ndox bi wala la kon nag liggéey bi ñu ngi tëjoon yoon bi tey nag man sax dama ñaanoon ne man balaa ma koy ubbi na sëñ bi ñëw jaaral ma fekk otoom rek retourné ñaanal ma rek ma xam ne man am naa li ma doon wut lépp. sama teewaayu tey dana kile ci ñaari fan
bokk ci population yi nga xam ni moom la ñu defal lii dëkk ci Darou Khoudoss chef de village bi nekk di ma di kilifa yu baax yi ñëpp ñu bokk nekk Darou Khoudoss kon ñoom représenté nañu wàllu kër sëriñ bi waaye man maag maam Mbaye ak Modou Mbacke keneen ak keneen ay ñu dëkk ci gox bi lañu wëlbatiku yàlla defalaat ma cër bopp moom la ñoom Cheikh Amar Niang Gadiaga di wax ma nekk ci commune Touba Mosquée bokkit ci liggéey yi nga xam ne dafa laaj lii muy assainissement ba ak hydraulique ak environnement ak yëpp commission yooyu ca ñi ko jiite di ko doxal ci laa bokk tey jii rek yaakaar naa ci wàllu hydraulique extension bi ñu war a def ci laa xëyoon ba léegi lay door a wàcc. léegi nag ci lu pratique commune Touba Mosquée moom day sant ginnaaw bu mu santee sëriñ bi sant Touba ci kanam ndax lii yaakaar naa ni maa ngi koy junj léegi Bassirou programme d'urgence bu nga xam ne état da koo jëloon depuis 2019 2020 jaar fi ba 2021 gii ñu teew tey dem naa fi gouvernance maire yi comment dire commune yebal ma fa lu jiitu préfecture sous préfecture ay réunions yu nga xam ne ca loolu la jëmoon te lépp réaliser lu mel nii ca loolu la jógoon du ma ne état deful état ngi def dañu koy sant ndax gis nañu lu muy def ci Sénégal gi mais gis nañu lu muy def ci dëkk bi waaye charge état ak diisaay ak procédure am lu bëree bëri du mën a gaaw même ñun bu wàccee ci commune nga xam ne démembrement état la aussi ay liggéeyam mënta gaaw waaye Touba ci kanam nga xam ne ci tawfeexu sëriñ bi di alali sëriñ bi waaye ndimbalul sëriñ bi lii ni mu mën a jàppandee mën a yembe ci Touba ci kanam rek moo ko mën kon commune de Touba Mosquée ci sama turu bopp ànd ci turu maire de la commune ci turu conseil municipaux yëpp waaye lépp nag ci ndigalul sëriñ bi cant gi nga xam ne yëkk nañ ko di ko méba di ko jëmale Touba ci kanam moom mën nañu koo junj ci làmmi waaye li nekk ci xol bi mënuñu koo génne loolu moom nañu ko déggee noonu lu Mbàkke yaakaar nañ ko wax pourquoi pas les projets de l'État yi ñuy def sax di ko jëmal ci dëkk bi waay sëriñ bi nañu ci wax ba nag am nañu lu ko mën a def ci dëkk bi mais nañ ci dox ba loolee sëñ bi ñu dénk ko kuréel gu mel ni Touba ci kanam ñu koy exécuter non seulement délai d'exécution yi gis ngeen ni mu def waaye dañu gis ne qualité bii ñu am par rapport ak yeneen yu ñu am mais yaakaar naa ne bu ñu waroon Sénégal du ñu trouver qualité bu mel nii grille yi muy wax nii rek li gën a valoir la yaakaar naa lii c'est une révolution demal feneen fu ne foo wër doo ko fa gis nañu ko fii Touba ci kanam ñu effectivement teg kii logo wu Touba ci kanam na siiw ba mu leer ba ñeneen sax édité lii def ko parce que wax na ci loolu c'est-à-dire pas leen yéeg gembe yi fu ñu mas a fekk font yóbbul nañ ñu ko waaye lii moom amuñu nuñ ko def parce que li ñu ko defaree ni lii rek lay jëriñ leneen loo ko jëmoon kenn du ko jënd mais amul lu mu lay jëriñaat lu dul lii mais dama cee am ñu ma ci jokkooloon ci lu mel ni nga xam ne au niveau de Dakar ñu ngi si ñu ko fi taal ba ci autoroute à péage bii gros porteurs yi gën a rëy les 45 tonnes yi yéen 65 tonnes ñu nga cay jaar c'est-à-dire c'est bien étudié lii fii mu ne ni ba ñu koy liggéey li ñu ci teg ci force oto sax tollul noonu kon wane na ni ñoom dañoo tànn li gën ñoom Touba ci kanam li gën la ñu defal Touba waxuma lu yemamaay mais li gën la ñu tànn defal ñu ko Touba te lii lañ bëgg ci Touba maanaam Touba dafa bindoo nu nga xam ne lu ñu fiy def na doon lu gën ni Touba gëne ci gox yi ni Serigne Touba gëne ci nit ñi ni taalibeem yi sëriñam yi mel lu ñuy def Touba na doon lu gën bu mu doon lu yemamaay bu mu doon lu commune de Touba Mosquée foofu la nekk te loolu la bëgg moo tax sëriñ bi ñun daal xamuñu mënuñu waaye nag sañ ñoo ñaan ñu ñaanaat sëriñ bi mu ñaanaat ñu yàlla ba Touba ci kanam la ci tegaat loxo bu baax a baax. di jottali kaddu nag sëriñ Cheikh Ndiaye chef de village ànd ak sëriñ Ngunda Ndiaye muy sëriñ Ousmane Ndiaye te xam naa ne ndigalal sëriñ Abdou Khader mi xalifa sëriñ Daaru Assane Ndiaye di xalifa sëriñ Ousmane Ndiaye lañ ñëwee waaye sëriñ Cheikh ñëwaat tamit di jotteeg nuyoo sëriñ Amadou Makhtar xalifa Daaru Khoudoss ndax lii ngeen def du ma wax li Allah wax waaye sëriñ Cheikh Ndiaye nee na moom ngeen ko defal ndax moom la sëriñ bi wóolu ba dénk ko Daaru Khoudoss muy buntab Touba kon bu doomu sëriñ Fallou ñëwee jiite ñu timis ñaanal ñi fi jógee woon muy sëriñ Cheikhouna Sylla ak Baye Mourou Diakhaté nekkoon ay jàmbaar yi fàkk tëdd tey mën nañu leen considérer comme ay sahid kon yàlla suñu borom xaaral ne àjjana yokk seen i leer ndax seen njaboot ñu ngi fii seen i yaa ñu bokkal kon sëriñ Habib tey yaa fi sëriñ Fallou dañoo bëgg nga ñaan ci day sëriñ Abou Baraka ci daraja sëriñ Fallilu Mbacke ba lii nga xam ne sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom moo joxe woon fii nañ ko dagg aw yoon ci ndigal sëriñ Abdou Lahad Mbacke ba mu tey mu nekk nii kon sëriñ Cheikh la mu bindoon tracé ko tey mu ngi nii am na tey kon nag Touba ca kanam sëriñ Cheikh nee na yëfu murit yëpp la ndax lii ñu def
waa daara xos nañ ko defal waaye defal nañ ko ñëpp. mu nekk liggéey bu am solo bu rëy rëy waaye di benn rek ci liggéey yu bari yi nga xam ne def nañ ko ci li ñu doon wooyee defar yoon yi. xam ne kéemaan dugg na ci kéemaan gu rëy rëy dugg na ci ndax le 8 août la ñu lancé liggéey bi ci njiital Serigne Abibou woo mboolem mbokki taalibe yi ngir ñu ànd defar mbeddi dëkk bi diggante bu gàtt ñu dajale ci lu ëpp milliard ak genn wàll diggante bu gàtt waaye li ci doonaat kéemaan mooy dajale bi laataa muy noppi liggéey yi tàmbali na liggéey yi ba muy tàmbali xalaatuñu woon ne lu mel nii la ñuy defar moo tax léeg-léeg ingénieurs yi nga xam ne ñoo ciy faral di waxtaan bu ñu ne projet bi dafa évoluer maanaam daa màgg dañ naan déedéet projet bi dafa muté dafa soppaliku jógee ci ay sëkk dem ci defar ay tali ak i radier nag ne ko ñëpp xamee borom xam-xam yi dañuy wax ne fépp fu ab tali di jaar te ndox di fa taa ñu war ko faa dajale ngir jàllale ko duutu ñu fa defati rek xeer bu ñuul ak yu ni mel waaye dañ fay def ciment béton moo tax fii ñu taxaw ku fi ñëwoon ci jamono yi ñu koy liggéey da nga gis ne pax mu xóot la woon ñu duy ko ba mu fees ak béton ak fer ak lépp li mu laaj ba ci grille avaloir bii nga xam ne ci la ñu taxaw xëcc ci ay canal bu ñu defar bu jëm Daaru Xudoos bi mu doxee tuuti ñu doog a tàmbali nag dugal tiwa yi mu dem. benn la ci yi nga xam ne nag defar nañ ko ci radier bokkut ak nag tali yi lu mat ñeenti radier defar nañ ko ndax boo demee yoonu Kër Baylaat defar nañ fi boo xam ne 180 mètres lay tollool te nu mel nii lañ ko defaree. boo demee quartier si xew ga fii oto Dakar wala Sénégal dem dikk yi fa ñuy taxaw defar nañ fa benn pencu mbay wadd defar nañ fa ñaar bi ngay njëkk a jot foofu ak fa ngay wiirewaat jëmaat usine xorom defaraat nañ fa beneen. boo demee ci station Shell bi moom waa Ageroute ñoom ñoo defar ba fa nekk waaye Touba ca kanam nag moo xëcc ci canal ba foofa andi ko ba ci kanam mu defar fa lu ñuy wax ab base boo xam ne ab lu mel ne fosse bu mag boo xam ne ndox mi jógee sapeur pompier jógee gendarmerie jógee quartier Mbay Wade yëpp fa lay daje ay pompe pousse ko nag mu jëm ca canal bi nga xam ne moo nekk wetu kër sëñ Modou Kara ay liggéey yu bëree bëri la yoo xam ne li may wax ne kéemaan da ci daje sëñ Alla Ñang léegi mi ngi koy wax da ci am yoo xam ne tey bu fekkoonte ne du woon liggéeyu sëriñ bi ci geneen anam lañ koy jaarale kon nag ni études yi doo nga noppeegut études yi képp kon nag ni war a gut a noppi ba ñuy songu liggéey bi waaye nag ginnaaw sëñ Abib bi muy wax Touba ca kanam dafa waxoon ne borom alal borom xam-xam ak borom doole bi borom alal yi ñëwee borom xam-xam yi taxaw borom doole yi taxaw liggéey bi daal di démarrer daal di sotti tey liggéey bu nekk loola mooy la ca gën ndax nekk rek di dajale ay études ak yi dajale xalaat di teg di dugal ci tiroir taxul dara jak moo tax kon sant nañ ci bu baax sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon taxawi liggéey bi xëy na du ñu mën a duggaguñ ci ay chiffres ndax liggéey bi des na ay finition regard yi des na ni ko sëñ Socé waxee léegi des na yeneen liggéey yoo xam ne ñoo bi ñoo ànd bu lépp yembee nag ci la ñuy doog a boole def ci benn bilan global de du ñu fàtte nag sant bu baax a baax plombier yi daayira plombier yi nga xam ne ñoom it guddeeg bëccëg suba ngoon ñoo ngi doon ànd ak Touba ca kanam ci liggéey bi sant dañ daal kon gërëm nañ. ñun taalibe suñu yaakaar tasut yow yàlla bu sa yaakaar tas ndax kara bañ ne Touba jëm ci kanam ñun sëñ Abibou ko jiite taalibe bu ne te nga takk seen digg ne kooku de bu ko yoree mu sotti kon alhamdulilah rabbil alamin yàlla bu la cat fak yàlla na nga àgg naw yoon ci barkeb sëñ Touba barkeb sëñ Fallou. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat